dégg nañ li nga wax wante man gëmuma ci dara parce que lu ñu gis ren lu ñu dund ren ci àll bi amul benn yoon bu ñu gis nga taxaw wiita walla nga taxaw Ranérou walla nga taxaw benn béréb pour seet les éleveurs transhumants lu ñu wax élevage pastoral c'est la première fois benn minute bu ñu tàbb ñëw ci jafe-jafe demu ci àll bi seeti éleveurs yi je te félicite à l'organisation de Tabaski zéro faute wante li ngeen wax fii gummu ko yéen da ngeen di ñëw pour rey saawa bi da ngeen di ñëw pour nelawal ñu pour rey suñu saawa loolu duñ la ko nangu parce que gis nañ benn sàmm bu romb dëkk ñu rey ko ci loxo gendarmerie ren gis nañ ko ren dans le département de nu mu tudd encore Malem Hodar gendarme ñëw di sécuriser nit ko ñu réew ko ci loxo gendarme gis nañ ko te dafa romb dëkk rek ak juróom aussi dafa am benn confusion monsieur le ministre suma jaar baat nga dem la observer bu baax jour bi nga ñëwee Seras première fekk nga ma fa ba nga ñëwee deuxième fekk ma fa tukki nañ ak avion ba ñu dem Galo dem lay observer bugguma wax leneen loo xam ne li dana la naqari wante dëgg lay wax da ngeen di ñëw di rey pastoralisme bi loolu moo leen indi bu leen ñu sonal non ministre laisse-moi terminer maa ngi leen di ñaan yéen tim yéen sidil yéen mag ñi su ngeen ñëwee bu leen ñu canaliser wax suñu soxla dañ leen di respecter bu baax Dieynaba Sidibé wante su waa waxe jotee dañu wax su jotee dañu wax musuñ lii dund soo seetee mun naa la jëlal 1904 ci l'histoire de l'élevage wante dum fa sori Sang Mbaal moo fi njëkk a nekk ministre de l'élevage en 98 deuxième lanternage Pape Diouf moo ko def première lanternage ak Ablaye Wade deuxième lanternage Aminata Mbengue Ndiaye yéen rek yéen a ñëw defu leen ministre de l'élevage te ñu amoon si yow yaakaar bu mag mais ça c'est grave sàmm amut fu mu mënu bootu tey sàmm amut fu mu mënu bootu tey même ngeen dindi ngeen bàyyi ñu direction élevage monsieur le ministre demal ci loi 268 10 mars 1980 yéen a ngi indi fii loi de agro-sylvo-pastoral moo gën a bon ci sàmm moo gën a yées ci sàmm yi te yéen a ngi koy tami nan ngeen koy defee encore ngeen di wax code pastoral nan la benn loi mën a tegoo ci benn ay nit. merci beaucoup. asalaamaaleykum sama gars yi maa leen di ziare bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay di leen dalal seen YouTube di leen wax ngeen di abonné ak di like vidéo yi di leen wax ne maa ngi ànd Serigne Moustapha Mbacké di seetu Serigne Abdou Lahad Mbacké di ñaankat boobu nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu ngóor yàlla may na ko si tawfeex bu baax a baax ku si am jafe-jafe da ngay daal di jël numéro boobu jokkoo ak sëñ Moustapha mais day ñaan tamit day li si xaar. gars yi dégg ngeen li nga xam ne moom la paa bi wax quoi jàkkaarloo ak ki nga xam ne mooy ministre Mabouba Diagne nee na daf koy jéem a toroxal nee na day jéem a yàq deram nee na da koy jéem a humilier ci kanamu doomu aadama yi waaye yaakaar naa ne nag tuuti nga si parce que yow da nga doon xeeblu nit ki far xeeblu sa bopp parce que li nga jëf du jëfu kilifa du jëfu mag bu am yar du jëfu nit ku sax am lu muy rus parce que mënuma jàkkaarloo nit ki yow nga ne kilifa nga ki nga jàkkaarlool kilifa la mbooloo toog nga koy manquer de respect quoi parce que li ngay wax nii da nga jàpp ne dëgg ngay wax te waxoo dëgg da nga koy manquer de respect parce que li ngay def kenn xamul lu mu doon bu fekkente ne ni nit ki dafa am ay actes yu mu posé te àndoo si man nga wax ne ko li nga def ànduma si li ngeen def ànduma si mais di façon bi ngay waxee yow mooy yow ku la xool xam ne politicien nga quoi. yow da nga waxee nit ki yow ku xam nit xam communication dafay xam ne yow da nga yow politicien nga yow da nga am foo far
am na yoo xam bëgguma see dugg nag mais yow politicien nga te dangaa am foo far parce que façon bi ngay waxee ak waa ji ku la dégg xam ne yow waxi politicien képp nga fi wax parce que bu dee nit ki dafa teg ay acte ànduloo sax mais dafa am nuñ koy waxee mais bëgg a toog ak nit ki waaw mbooloo mi toog ngay jéem a wane ne wax ko dëgg nga te li ma si gën a metti saa boo waxee benn kàddu bu tuuti même bu jarul tàcc sax mbooloo mi dañuy tàcc quoi. docteur Mabouba Diagne nag xam naa dafa informé wul dafa laajul dafa jéemut a gëstu ba xam carrément ci mbooloo mi mu jëm mooy ban mbooloo mais yaakaar naa ne su xamoon genre mag yi la fay fekk kon yaakaar naa ne du fa dem parce que nit ki du dangaa ragal ñu wax la dëgg sax mais xoolal li jàkkaarloog nit ki mbooloo toog nga loo wax ñu tàccu ngay jéem a osé di jaay ne da nga mën a wax dëgg ah yow kii 3 mois 4 mois la fi def nga bëgg a ñëw jël lii yëpp xëpp ko ne moom moo ko def quoi dañu waxante dëgg am na yoo xam ne du yëfu mag du yëfu kilifa nit mag da ngay am yar tuuti mais mag bu yaree di ko moom ay gone yu yaru ñoo koy wax dëgg te li nga def nii bokkul ci yar bokkul ci teggin bokkul ci respect li ngay wax nii tegoo ko fenn waxoo fi dara lu am bopp ak génn su fekkee dafa am looy reproché nga reproché ko nguur gi fi nekkoon mais ñii ba ñu ñëwee ba léegi ci jubal jubbanti lañ nekk docteur Mabouba Diagne ku naar fekkul xam ne mu ngi ci liggéey bu am solo depuis bi mu toogee ci poste ministère am boobu ak léegi nii boo ko sargalul wala nga encouragé ko sa waay nga noppi mais dajale sa mbooloo xaw ma noo leen def ba iri ko fa mu ñëw toog ngeen di ko waas ak di ko jéem a xas ak di ko jéem a ŋàññi damaa yaakaar ne nag du moom sax ngeen mere mais ña ko jiite moom ñu ko jiitu moom ngeen mere parce que nag am na yoo xam ne ci réew mi lañ dëkk ñun xam nañ lépp ñun xam nañ affaire yi ni muy demee dafa am yoo xam ne ñun xam nañ ko mais bëgguñu dugg si yenn détails yu xaw a kii quoi mais ñi may seetaan comprendre li may wax yéen ay politiciens ngeen dafa am foo leen far dafa am noo leen di gisee politique dafa am noo leen di dundee réalité wu politique yi yéen moo tax ñi fi nekk doo leen mën a accepter parce que voilà mooy loolu quoi ay affaire yooyu noonu da ciy bokk yooyu noonu yëpp bokk ci léegi nag waaw fi mu toll nii ranking bi da ngeen a yaakaar ne fi mu toll nii réew mi yéen a ko moomoon yàlla ne leen jeex na nag voilà comme nag yàlla jeexal na ko seeni xol du ko accepter ñi fi nekk lépp lu ñu def lu mu baax da ngeen ciy jéem a gëmm seen bët mais askan bi ñu ngi gis yow gisé la wuñ la ministre bi bu fekkee da nga am say doléance wala loo koy wax nga wax ko mais bëgg a taxaw di xas nit ki naan ko li nga fi wax yëpp du dëgg ak ay gëwuma ko ay nangam mais quand même boo respecté wul sa bopp nit ñi nan lañ lay respecté te boo bëggee respecté sa bopp faaw nga respecté nit ñi tamit encore mais yow respecté woo kenn lu la neex ngay taxaw nga jàkkaarloo nit ñi di wax ñi ngay di waxal ñu ngi lay tàcc waaw nga nekk sa biir diiwaan di wax li la saf ñu lay tàcc quoi di ngeen xam ne àdduna bi moom sa waay fii lu fi waaye rus ta wax rek ñun rusu ñu laa tontu parce que am na yoo xamante ni nit dañ ko seeraan muy jàll ci suñu réew yow kii defu la dara kii mu ngi ci liggéeyam jox la cër ak yëg gu mu la yëg moo ko jaral mu déplacé wu ñëw ba ci yow toog ngay wax muy diglu c'est la première fois ma gis ministre bu toog ngay wax yow maa doo gis ay ministres yi fi nekkoon amuñu woon seen jot ci kaw lañ daan toog boo leen soxlaa dañuy yónni seen benn surga mu ñëw toog yor bigam ngeen di wax muy bind su paree dugal ko ci suufu armoire am kii lépp loo leen soxla suba ba ngoon day déplacé wu di ñëw si terrain bi di leen diglu di bokk ak yéen jafe-jafe yi di xalaatandoo ak yéen solution yi nga bëgg a taxaw di ko xas. yow kay bu doon dafa yónnee représentant sax ngay xas kilifaam naan ko kala yónni boo demee nee ko mais moom kilifa gi moo ñëw toog bu la yëgul woon du ko def bu yëgul woon say jafe-jafe yow yi nga taxaw di wax bu ko yëgul woon du déplacé wu. ni yëg-yëg bi mu am ci say jafe-jafe moo waral mu déplacé wu ñëw ba foofu toog pour diglu leen ngeen wax ginnaaw nag déplacé wu na ba ñëw toog da ngeen waroon a am fulla ju toll ne wax ko priorité yi moo gën ngeen di politique nekk ñu si jamonoy politique bu dee élection yi législative yi waaj a ñëw ak yooyu moo tax ngeen di commencé nii bëgg a yàq liggéeyu état bi mënoo leen ko am na yoo xam di yëfu mag quoi. lu wér waaye lu wér ba mel ni fas gi nag laa gis ko fas gi nag kenn ku nekk xam na Cheikh Sidil Mokhtar muy maam ci Cheikh Abdoul Aziz borom kër ngan nag ki nga xam ne nag moo doon juróom-ñaari xalifa Serigne Touba baatin ba wër ko lool waaye nag mu doon ko ci maam Cheikh Mouhamadou Lamine Serigne Abdoul Aziz mii
doon fas gi ci maamam Cheikh Sidil Muxtaar sëriñ bi may dégg ñu naan fas gi ku ko takk maanaam tan gaañ nag nee na tungulu di teew gaañ dina tal Mbàkke Yaaram yaa ngi nii gaañaa ngi ñi ngi lay seetaan waaye fas gi daal man daa am ku ko jële woon ci man ni ma fasu Sëñ Abdou Aziz ma ni kon dinaa seet Cheikh Abdou Aziz kon Mbàkke Yaaram fas gi lan moo waral fas gi sëñ Lamine fas gi dama bind ak xasida ndax sax màggalu Mbàkke Kajoor rek damay bind téere yóbbul ko sëñ bi ba mu ko bindee yóbbul ko sëñ bi fekk amoon na genn góor goo xam ne ma nga woon Kajoor ñëwoon ci sëñ bi di ko jàmbat ab tawatam te xam nga buñ ne sëñ Sidi Muxtaar dañ naan sëñ Baara te ñoom ay cheikhul murabbi lañ dañoo yilif mboolem jàngoro mboolem docteur dañuy docteur mbindee fi ndax kuy jébbalu sëriñ da nga naan jébbal naa la sama bopp àdduna ak alaaxira kon yittee àdduna dafa jiitu waaye fas la goo xam ne ndax wàllu fas dafa doon gàllaaj goo xam ne doo dem ba fekk ko ci benn téere comme ma ne la biirun baarun sasa saxit mujjub waxaaf janna fa min muf sin xam nga xeet loolu ma la wax ay jat la te jat du loo xam ne téere doo xool benn téere ba gis ko waaye fas ngi goo xam ne mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kattan waaw néew kattan waaw jafe-jafe néew kattan ndax fas dafa doon gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéeme la ndax boo ko takkee moom fas gi moom bu xasee ba tegu sa yaram moom gàllaaj gi moom jàpp na moo gàllaaj yu tul ak xeeti gàllaaj yu mel noonu yam waaye daal waxtu woo ko takkee mboolem jafe-jafe moo xam sa awra dafay dellu ndax suñu dafa wax ni danga nan ci ki nga xam ne dafay jàngale la muy jàngale mu jaar ca yax ba moo xam ne sa awra dafay dellu mbaa da ngay sëy di gaaw di yegg waxtu woo ko takkee bu soobee yàlla moom da nga sëy ba sëy lu faw xasa njort waaw moom masalan dal boo doon sëy 20 minutes waxtu woo ko takkee da nga sëy lu ko ëpp waaw di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacke di ñaankat boobu nga xam ne macha allah lépp lu jëm ci wàllu ngóora yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz bu soobee yàlla sa aajo dina faju numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf mais tamit day ñaan day listixaar kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz